5M TV Sénégal abonné leen bu ngeen cliquer fii ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a jot lépp loo xam ne day bàyyi ko fii ci 5M TV Sénégal ak 5M TV ñéppay dañ ak réer. Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk ni ndax dañoo seetlu ne jamono ji ñu nekk adduna bi jaxasoo na lool surtout réewum Sénégal jamono ji koo dégg mu ngi naan góor jigéen Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké am ñoo xam ne dañuy défendre góor jigéen nekk ñoo xam ne ñu ràññeeku lañ Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké looy wax ñi nga xam ne dañuy défendre góor jigéen. képp koo xam ne mi ngi défendre góor jigéen waxuma góor jigéen ci boppam moom góor jigéen moom ci boppam àtte nañ ko ba noppi moom. Touba ak li ko wër moom góor jigéen bu ñëw bëgg fee installé si bay ba mu jënd ba melam feneen ba defar ko ba mu mel na muy bëgg mu ñëw Touba. duñ xaar yàlla di ko àtte wala mu koy rey dañu reyaale déedéet. jërëjëf Mbacké tontu bi leer na Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ba tey ndax jamono ji nit yi ñoo ngi wax naan kilifa diine yi dañoo war a génn wax Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké kilifa ak diine lan mooy wàllam ci loolu. kilifa ak diine lim ci am wàll mooy kuy défendre góor jigéen mu bañ koo recevoirati bu ñëwatee këram mu bañ koo gis te bu demee ñu tibb tànki oto ba mu duggoon sot tuuri ko ca àll ba fu kenn nekkul. ñaareel ba it kuñ fi defati ministre boo xam ne day wax lu jëm ci défendre góor jigéen wala yi ma tudd yépp tamit yàq pas-pas yàq nit ñoom ñëpp ñu maase taxaw ne kooku nañ ko folli du fi nekk ministre du fi nekk député du fi nekk bam ne gàññ. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.